asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonente bi di ñaanal sunu sëriñ xalifa général des mourides sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi di ñaanal umma islam bi yëpp rek di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aadi yëpp. di am mbégte loolu tey jàkkaaroog yéen ci site internet bu mag bi di xibaar Rewmi TV waaye nag tey ñu am plateau spécial boo xam ni dañ ci waxtaanee naxa jama di cosaan gi nga xam ne fa la Cheikh Massamba Diop cosaanoo ñuy waajal bis bu rëy. bala maa sori dama daal di jox sëñ Mor Mbaye mu ibbi xasee di borom Tuubaa yi ñu limoo ko jotaay bi door a dugg ci waxtaan wi waaye nag plateau bi tey ñoo ngi ci ànd ak Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam ànd seeg Serigne Thierno Mbaye moom it di jàmbaar ci kër gi di taalibe ci kër gi ci kanam tuuti dañ ci dikk kon sëñ Mor bisimilah ñu commencé ci xasee borom Tuubaa yi. a'uuzu billahi mina saytaani rajiim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman dahani allazi kafal khutuba ila duyori samma wahya tuba dahani allazi kafal khutuba ila duyori samma wahya tuba askurahu insa fiha bisala sukran yaqini asan mahammala irdaahu jalla kama khad jada liya bihi wa qurbati hajada subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. jërëjëf Serigne Mor ci xasida yu am solo yooyu si jàng mu neex moom te dëggu kon bu ko defee nu jàll ci waxtaan wi nu jox Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam jàmbaari Cheikh Massamba Diop Sam ji mu nuyoo ñu daal di dugg ci waxtaan wi Serigne Sall asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Massamba Diop Sam jaraw lakk Cheikh Massamba Diop Sam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi yéen ñi jàkkaarloo ak ñun ci télévision bu mag bii di xibaar Rewmi TV ñoo ngi leen di nuyu biir réew mi ak bitim réew di ñaanal bu baax a Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général kullu murid yàlla sunu borom yàggal ko fi ba lépp loo xam ni namm na ko liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu def ko ci ni mu ko bëggee di siyaare bu baax ak di ñaanal xalifatu Cheikh Massamba Diop Sam muy Cheikh Abdourahim yàlla guddal fanam ca wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal waaye juróom bu baax wi yéene koy liggéeyal sàngam bi Seexul Xaddim mu def ko ci ni mu ko bëggee di la nuyu bu baax nag sëñ Mbàkke ca di kontaan ci plateau bii ñu ànd ni spécial wàccaayu naxit jama di nuyu bu baax Serigne Thierno Mbaye Bilal moom it doon koo xam ne ci kër gi la bokk di jàmbaar comme ni nga ko waxee léegi sunu jàngkat bu baax bi Serigne Mor Mbaye moom itam bokk ci kër gi di taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam bu mag Mor maa ngi lay nuyu ca di leen siyaare di nuyu mbooleem àddina bépp ca di leen siyaare bu baax a baax sëñ Mbàkke. jërëjëf Serigne Saliou ci kaddu yu am solo yooyu ci nuyu bu am solo boobu kon boo ko defee nu jàll ci Serigne Thierno Mbaye moom it di bokk ci kër gi di jàmbaari Cheikh Massamba Diop Sam mu nuyoo. wa alayka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi sant yàlla bu baax a baax subhanahu wa taala di julli ci sangu mbindee fi sallallahu ala muhammad di sant Serigne Touba bu baax a baax di sant Serigne Massamba Diop Sam di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko bala mu yéene liggéey ci yoon wi suñ borom may ko carte nag talak mën ak fekke ba mu def ko ba def ko nu kawe njottam te ànd ko ñun taalibe yi ñëpp ci noonu laa koy ñaanale xalifa sëñ Massamba Diop Sam sëñ Abdourahim Diop ñaanal suñ borom defal ko gudd fan defal ko wér
ba lim yéenee liggéey suñu borom dimbali ko ba akuk tal ba mu def ko ba defee ko na kaw njortam te ànd ko ñun taalibe ñëpp di leen nuyu bu baax a baax yéen mboolem yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan maanaam télévision bii nuyoo bi lu ci ëpp dañ koy dugal ci nuyoo Baye Sall bii rek bu ko defee dañuy daal di jàll ci li waral mbir mi bu ngeen gisee jataay bi da ngeen di xam ni fàttali ko ni am na bis boo xamante ne si ni mooy bëgg a ñëw muy bis boo xam ne mooy bisum Nexe Jama daan ñëw di dem di dellu si tey nag dellu si na bu ñu tëbaskee ba mu am ñetti fan mooy doon bés bi ci kàr yàlla ak mbaaxam ci ndigalul Serigne Bassirou Diop mi nga xam ne mooy président dayra bi ak ci ndigalul Fatim Dikke mi nga xam ni mooy présidente mboolem jigéen ñi nga xam ni ñoo ne bokk ci Nexe Jama. jërëjëf Serigne Thierno ci nuyoo bu am solo boobu ci kaddu yu rafet yooyu te it ànd ak dëggu ànd ak pas-pas kon bu ko defee nu jàll ci Serigne Saliou Mbaye commencé waxtaan wi Serigne Saliou plateau spécial Nexe Jama di waajal bis bu rëy boobule mën na xam bis bi lan moo ko sabab Serigne Saliou ak bis bi kañ lay doon nga leeral ci Baye Sall. jërëjëf sëñ Mbacke loolu moom dinañ ci sawar te dinañ ci am mbégte bu baax a baax bis bi doon bis boo xam ni bisub sant rek la ca cant nag doon loo xam ni sunu borom moo ko sopp ca digle ko sant gi ni sant sunu borom nag di ko lawal ba cant gi egg ci sant Serigne Touba sant Cheikh Massamba Diop Sam waaye bis ba nag doon bis boo xam ni bisub jokk ak bokk la ndax ñi nga xam ne ñoo ko composé muy kuréelu Silatu Rahim bu Touba Nexe Jama Nexe Jama nag buñ toogee tey mboolem àddina bépp duñu seetaan ñuy def plateau spécial wàccaayu Nexe Jama loolu lu mën a nekk la Nexe gii nga xam ne si ni moom la ñuy waaj mooy dëkk bi Cheikh Massamba Diop Sam fekk baaxe fa baaxlee fa lépp jël fa lam fa baax la yut ko Seexul Xadim mu defar lépp delloo ko mbaax ga mu del si tëdd Daaru Sam tubarkàlla Nexe googu la ñuy woote tey bis ba nag war a tombeeg tabaski ba ci ñetti fan ya insha allahu ban ko dalee jàpp ba léegi noonu lañ koy doxalee ba tax na ñoo ngi ci woo ñëpp laneen la ca aju am na ci loo xam ne Serigne Thierno dina ci ñëw dina ci indi ab woote moom itam bu baax a baax a baax may nuyu bu baax rek ak di siyaare Serigne Bassirou Diop mi président bi ak soxna Fatim Diop mi nga xam ni mooy présidente bi jiite mboolem jigéen ñu moom it ca tubaarkàlla mu ciy liggéey bu am pas-pas waaye daal bis bi ñoo ngi ci woo àddina bépp xam naa bu nu jàllee ba ca kanam den ci ñëwaat ak ci yeneen kàddu insha allah. jërëjëf Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam xam naa ni su kanamee tuuti dina dugg ak yow programme ak la muy demee ak yëpp boo ko defee nu jox sëñ Mame Thierno moom it mu woote ci bis bi waxi moom it li waral bis bi tamit ak mu woote ci bis boobu loolu. waaw ci Nexe Jama. jërëjëf Saliou tabarkalla macha allah noonu nga ko waxee rek noonu la ku tudd Nexe Jama tudd sëñ Massamba Diop Sam ku tudd sëñ Massamba Diop Sam wolbati ku tudd mboolem ñi aju ci sëñ Massamba Diop Sam ñëpp sëñ Massamba Diop Sam Nexe la cosaanoo Nexe mooy Daaru Sam Nexe mooy Rahmatu Diop Nexe mooy Daaru Diop Nexe mooy Daaru Fanay demeet ba ci fu bare bari kon bis baa ngi noonu tabaski ba mu am ñetti fan ñi ngi ci woo mboolem koy wax ashadu an la ilaha illa allah ashadu an muhammad rasulullah waaw ci kàrt yàlla ak baaxam bàyyiwun kenn nag bàyyiwun fenn bàyyiwun ñenn waaw ci kàrt yàlla ak baaxam ba mu ñëwaat. jërëjëf suñu Mame Thierno kaddu yi am na solo lool kon ñoo ko déggandoo Nexe Jama bu nu tabaski ba sa ñetti fan ja noo ngi si woo umma islam bi yëpp di si woo jàmbaar yi nga xamante si ñoo ngi aju ci kër Cheikh Massamba Diop Sam waaye di ci woo jullit yëpp di ci woo murid yëpp kon bu ko defee Serigne Saliou programme ba nan lay tëddee bu nee ba ci bis ba. waaw Serigne Mbacke programme ba moom nin ko daan baaxoo amale at mu jot noonu rek lan koy feddalee insha allahu di ci woo ñëpp programme ba it ci ni mi amee mooy ni ko ëtti diine yëpp di defee ak ëtti lislaam yëpp bu nu xëyee tàmbali nañ ko sax mën naa ni ndax bi nu koree ba léegi ñoo ngi ci wàccaay wi waaye bu nee ba egg ca bis ba
la ñuy tëjee li nga xam ne mooy liggéey bi mooy bu nu xëyee kon dana door ci njàngum alquranul karim istixfaar lu waay man salaatu ala nabi jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi bu nu demee ba bëccëg dinaan saafonte ak gan ñi ndagam bis ba ndajam famille la dem ba wëlbatiku ba nga xam ne waa dëkk ba téye nañ ko def ko seen bis boo xam ne bu doon màggal danaan bis bii ci la ni màggal dinaan saafonte bu demee ba bëccëg gi sori muy ñu julli tisbaar ba noppi ñu def bernde yëfi mbuubeen yi ak yëfi mbaayeen yi ak yëfi sàmbeen yi insha allahu rabbi xewlu ba xewali yaatu bu nu demee ba xewlu ba noppi nag bu 3 heures jotee ñëpp danañ génn ci base bi dinañ fa amal conférence bu am solo boo xam ne Serigne Cheikh Sall bu Daaru Saam moo ko daan baaxoo amal at mu jot insha allahu taala ma di ko ànd ak nag gaa yi yëpp Serigne Thierno Mbaye Bilal insha allah moom itam dina fa ñëw am na fa kàddu yoo xam ne dina ko jàllale Serigne Mor Mbaye xasida ak sama jëmmu ji xeebu ji nga xam ni lépp programme bi ci wàllu communication ñun la ko gaa yi jox ñu di ko doxal waaye sëñ Mbàkke waaw bu ñu wooteel Cheikh Massamba Diop Sam bis cosaan la mooy nëxëj jama boo déggee bis ñu koy woote ci kër Cheikh Massamba Diop Sam bu dee 100 la nëxëj faaw mu am ci 10 Cheikh Massamba bi mu feeñee jamono pàkk bu tedd boobu fi la njëkk a jàngee alxuraan boo demee nëxëj Daqaaru jàngoo nga fa tubaarkalla barke ba yaatu lool mu dem Samsaar gisante fa ak Seexul Xaddim waaye nag gisante fa ak sëriñ bi ubboon lambi jamono jëpp muy xalima Morante Seli ci keppaaru sëriñ Mor Batoor Sarr tubaarkalla kon bu nu wootee bis ba ca nëxëj jama ñëpp seen xel dina dellu ci Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Mbàkke fii laay taxalu ba ci kanam ñu ñëwaat ci yeneen kàddu insha allah. jërëjëf Cheikh Saliou géwlu Cheikh Massamba Diop Sam kon de xam naa Serigne Mor Mbaye jànkatu xasida yow it ñu jox la nga woote ci bis bi kon bu ko defee sëñ Maam Thierno Mbaye. waaw bis baa ngi noonu. waaw ni ko Saliou mi waxee rek noonu la demee man nag nëxëj laa juddoo yàlla dogal na kon bu naan sama cosaan moom nëxëj la man ku ma dàq nëxëj laa ñibbi maa ngi ci woo mboolem géwël yëpp maa ngi leen di woo pour muy leer rawatina nag ñi nga xamante ni si ni géwël yi nga xam ni nëxëj lan cosaanoo ñoom nëxëj leen fekk baax mboolem ku sëtu ci góor a mbay maa ngi lay woo ci nëxëj jama ndax ñoom foofoo seen cosaan mboolem ku ci sosoo ku nag bu na dàqee nëxëj nga ñibbi maa ngi leen di woo te xam ni bis boobu seenu bisa nag dañoo war a ñëw taxaw ci di nuyu nag donga yi nga xamante ne si yàlla daa dogal ñu nekkoon woon ci daara ji tan dëkk foofee ci nëxëj Baye Cheikh lay nëxëj la dëkk nëxëj mu ndaw nëxëj la dëkk ndikkee nëxëj la dëkk kon ñu ngi woo mboolem dongay laxasaay yi bàyyiwul leen nañ ñëw fekk si bis boobu noonu nëxëj jama dañuy woote ndajam famille ñaan ngir saa borom yërëm maam ya te dolli leen leer nëxëj jama jokk mbokk day bijji aw yiw barke ngërëm pajuk aajo di far sa bàkkaar nëxëj jama jokk mbokk day seralub xol te day dalal xelit ba booy nelaw di yandoor nëxëj jama nëxëj jama waaw tubaarkàlla macha allah wallaay am na solo lool xol boobu waaw nëxëj jama woon a góor woon a jigéen mag ak ndaw képp ku ñëw yàlla na nga mucc raw noon balay fiir amiin ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ko defee bam kiyaat rek incha allah. jërëjëf sëñ Maam Thierno sëñ Maam Thierno loolu dégg nañu ci lool olofal yu am solo yooyu yàlla yàlla yokk say teraanga kon Serigne Saliou ba léegi ci programme bi rek ñu nekk ci ak yow demi nëxëj jama googu nga wax ak communication bi nga xam ne mu ngi ci yow man nga ñëw dëgg waxuñu programme bi ni muy demee ci suba gi ba à la fin leeral ñu loolu sëñ Saliou. jërëjëf sëñ Mbàkke loolu daanaka mooy li ma tënkoon ak yow dëkk bi nag doon na dëkk boo xam ne daanaka li koy ñëwal sax moo ëpp dëkk bi ba tax na ñu def ay wàccaay ci programme bi ngir am ñenn ñoo xam ni bu ne suba la ni mën a dem fanaani ca dëkk ba loolu itam ñoo ngi ciy soññi organisateurs yëpp maa ngi profité rek di nuyu Serigne Cheikh Badar lay bu suwal di ko ñaanal bu baax di nuyu Serigne Cheikh Badar lay bii ci Touba muy Baye Cheikh lay mi sëñ Cheikh doon nuyu léegi Maam Thierno doon nuyu léegi ñooñu danoo jàpp ci organiser bi waaye nag Serigne Saliou ak ndaw yi topp ci ginnaawam ñëpp ñoom it ñoo ngi leen ciy soññi bu baax a baax programme bi bokk na ci
bu nu xëyee incha allahu rabbi ñi nga xam ni fanaani wun woon ñu teel a xëy teel a daje fépp foo xam ni waaye dëkk na fa ca nekk ci Touba bu soobee suñu borom boo xëyee ca coordonné mën ngaa coordonné sax ak Serigne Basirou ñi may seetaan xam na numéro Serigne Basirou wala nga coordonné ak soxna Fatim Dikk Diop mi nga xam ne moo jiite soxna yi moom itam ñu koy nuyu ca di ko siyaare bu baax a baax jigéen la waaye jàmbaar la gaynde fàkk tëdd la bu dammeel doon riir di ñëw soxna Fatim du daw ndax dereti njóobeen ji nekk ci moom moom itam jàmbaari ci liggéey bi lool tubaarkàlla ba demee ba bëccëg it ni ma ko waxe woon rek saafante ku ci mel ni maam Cerno bu toogee ku ci nuyoog sa moroom rek maam Cerno taxaw seen diggante man caa wax lu baax mbaa mag ñi nga xam ne ña nga ca dëkk ba loolu mooy am ci bëccëg gi bu nu demee ba noddi itam ba julli tisbaar ba noppi ñëpp danañ génn si insha allahu rabbi loolu nag dañuy profité da ca xamal sunu mbokki jëwriñ yi ak mbokki soxna yi di leen ñoo ngi leen di ñaan ñëpp teel a pare ndax bu ñu jullee tisbaar ba noppi rek def xewlu yi yëf yi mbuubeen yi daal di mën a dugg si ci base bi ndax bis bi gàtt na te li ci aju bëri na yëf yëpp yëfi bëccëg la bu ñu demee ba tàkkusaan nag insha allah lu ci topp danañ ñaanal mbooloo mi ñu dem ba ëllëg ak jàmm di nuyu bu baax maam Serigne Daara lay mi nga xam ni mooy magum dëkk ba al imam Serigne Alaaji lay di borom xam-xam bu mag di ku yiw ca yaatu ca yaru mandu ba matub imam nag sëñ Alaaji kon Alaaji Mbàkke dañuy lay jébbal kàddu gi xëy na bu delsee ci ñun ñu tënk rek woote ci yeneen anam sëñ Mor Mbay ñi ngi lay nuyu sëñ Maam Cerno ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare sama caméraman yu yaru yi sëñ Seex sëñ Fàllu ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. jërëjëf Serigne Saliou Mbaye kàddu yu am solo loolu ci leeral yu am solo yooyu kon mu mel ni waxtu waa ngi xëcc jëm si jeex Serigne Maam Cerno sa kàddu gu mujj ak looy tàggatoo waale ak li nga war a woote waale yëpp rek nga boole ko ci kàddu gu mujj gi. waaw moom de sàllaaw ni ma ko waxe woon rek sànq ñi ngi woo daal maanaam mboolem koo xamante ni si ni ci sëñ Massamba Diop Sam nga bokk di woo mboolem koo xamante ni si ni yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah asadu muhammadu rasulullah ñi ngi woo ñëpp bàyyiwun kenn bàyyiwun fenn bàyyiwun ñen na ñëpp ñëw na xëj dama ñi ngi ñaan ci yàlla ak yonente beeg Serigne Touba képp ku fa teew yal na yàlla faj say aajo ci barke sëñ Massamba Diop Sam sëñ Massamba Diop Sam ni ko Baye Sall mi waxee woon rek ci tàmbali bi maam ab sa Diop mooy way juróom mu góor soxna Fatim Penda mooy way juróom mu jigéen moom na may sa seen a baag maab sa seen a bax may sa mi ci màkka saa rek sigi mi ci béyti laay ak bàcc mi ci cëll mbaar may sa jaxeer Diop ak mëndu mbay ci jaxeer Diop may sa saaxir jaxeer ñooñu ñoo bokk ak sëñ Massamba Diop Sam koo ci tudd nga maanaam ka ca des kon dañuy wàcce foofu suñuy kaddu ci kàttan yàlla ak mbaaxam jox Baye Sall mu tëj kaddu yi yal na yàlla defal ñëpp tawfeex ak taysiir ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax yéen waa télévision bi nga xamante ni si ni yéen a ñëw di jël kaddu yi waaye di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ni si ni ñoo ni seetaan ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Serigne Thierno Mbaye ci kaddu yu am solo yooyu waaye nag ci da nga leeral ci càllale gi lu am solo loolu Serigne Thierno kontaan nañu kaddu yi rafet na Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam sa kaddu gu mujj ak looy tàggatoo ci plateau bi. jërëjëf sëñ Mbàkke xanaa kontaan rek te it di leen soññi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ni seetaan ci bis bi nag jàllale nañ lépp loo xam ne war na cee jàll waaye buy jeex faw ñu feddali ak cant ak ngërëm jëme ko ci sunu njiit yu baax yi nga xam ne ñoo jiite couleur Silatu Rahim bi ak bépp membre boo xam ni aju na ci Silatu Rahim bi Sëriñ Cerno nag daa débloqué lu am solo ndax dafa wax ni képp koy tudd ci ëttub kër sëñ Massamba Diop Sam cosaanam mooy nëxëj jama tubaarkàlla kon woo nañ ci waa kër Cheikh Massamba Diop Sam gépp góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn biir réew mi ak bitim réew woo nañu ñëpp sëñ Thierno ni mu ko waxee léegi tubaarkàlla muy maam yooyu nga xam ne moom la doon lim kenn ku ci nekk sa maama nga ca woote boobee ca ñaan gi genn ñaan la kon woo nañu ñëpp góor jigéen mag ndaw bàyyiwunu kenn sëñ Mbàkke bu ñu tëj sunu kàddu nag faaw ñu yóbbante ab siyaare ca nuyu bu baax Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème tubaarkàlla moom it cosaanoo ca dëkk ba ca doon jàmbaar di Serigne Lasrar bu mag boo seetaanee ay istateem rek sa matériel yokk ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko bëggee sëñ Mbàkke wasalaamaaleykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Saliou Mbaye géwlu Cheikh Massamba Diop Sam ci lu am solo loolu nga tëjee mu mel ni plateau bi yàlla dogal waxtu wi mat na
waaye ñoo ngi leen di gën a sant bu baax ci teewaay bi ak wax ju am solo ji. bala noo ñëw ci Serigne Mor Mbaye mu tëj jotaay bi ci xasida gi nga xam ne moom ko ibboon maa ngi nuyu bu baax di wax ngeen wéy di abonné nag ci xibaar réew mi TV. xibaar réew mi TV télé bu soob mag bi nekk ci internet bi di site internet bi nga xamante si moo gën a wóor xibaar dara dool ci raw waaye nag waxtaani gaa yu baax yi ak waxtaani l'islam bi dara dool ci raw na ñëpp wéy di abonné ci xibaar réew mi TV. man Alaaji Mbàkke Seck communicateur Serigne Sam Mbaye géwlu Serigne Sam Mbaye maa ngi ñaanal bu baax soxna Mbooja Mbaye bindu Serigne Sam sama Serigne sama xarit di ko ñaan sama borom yàggal ko fi waaye di nuyu di ñaanal Serigne Jili Mbàkke mo Serigne Abdou Baax sama Serigne sama wasila Serigne Silaati Kebe jëruñu suñu daayira bi daayira soppe Serigne Sam Mbaye di ci woo ñëpp 1922 1998 ñëw leen ñu ànd liggéey Serigne Sam ak fondation bi di nuyu bu baax DC di Mam Fallu moom it di ko siyaare Serigne Fallu Dieng waaye di nuyu tamit suñu cameraman bu baax bii di Serigne Cheikh Dieng jàmbaari borom Touba ji nee naa ko yow loo fi ma wut baaxut barke borom Touba kon boo ko defee dañuy ñëw ci sëñ Mor Mbaye mu daal di tëjee xaside borom Touba yi ñu daal di tëj jotaay bi sëñ Mor bismillah. saddid lisaani naawir janaani safil amaani wasit baraay sasata dayra lii xutta mayra fal tak fi jawra liman yoraay an xisiyaali min naadalaali wa bil ala li xallil saraay xinni hitaaba xullil kitaaba waqbal mataaba yaasa siraay an xisiyaali min naadalaali wa bil ala li xallil saraay xinni hitaaba xullil kitaaba waqbal mataaba yaasa siraay